jaamu yàlla gi ñuy jaamu yàlla yi intérêt moo ci am nit ki di ko def ndax du sunu borom yow sa intérêt bopp moo tax ngay jaamu sunu borom. bu ñu ñëwee ci wàllu xasida yi gis nga lu am solo faaw ñu bàyyi ko xel mooy Cheikhul Khadim dafa wax ni bi mu demagul ci géej gi li mu jot a taalif yépp sunu borom nangu waaye bi mu jógee ci géej gi li mu taalif yépp sunu borom da ko nangu ba tax na gis naa ni am na ko fi wax léegi ni nañu dàq tarjumaan yi man nag damay xaw a indi tuuti rek tarjumaan yi dafa bokk ci xasida yi te xasida yi niñ ko ay musannafaat la yoo xam ni ginnaaw sunu borom da ko nangu te sëriñ bi xamoon na ni mu jëg jamono dina néew nit ñi di tudd sunu borom moo tax mu tasniif xasaay di séddale ko ci ay pàcc yu bare bari pour mu yomb ci nit ñi mën a tudd yàlla bu baax a baax loolu tamit faw ñu yóbbuloo ko ni bari waan na ku xasida teral ñu koy gis te alquraanu karim gi muy sukkandikoo teralu ko bari waan na ñu koy gis bari waan na itam xasida yi ñuy jàng mooy jox taalibe yi milliards yi ñuy soxla ngir liggéeyal Sëñ Tuubaa kon ñàkk ko jàng itam óoru kon loolu dama koy yóbbuloo rek boole ko ci waxtaan wi mu jëm ñuy gërëm ñëpp di sant ñëpp yàlla dogal na Oustaz Maodo Oustaz Khadim bi ñuy sos mbooloo mi ci sama jotaay la ñu àndoon ko ay at li tax ñu joxe woon liggéey bi itam mooy di ñàkk nekk ku ñu nekk ci dëkk bi liggéey bi di sooxe ñu joxe ko waaye fu mu assasatu tanwir taxaw ñun taxaw nañ jëf yi mu assasatu tanwir di def itam taxaw nañ ndax it xam-xam la ñuy sauvegarder surtout lu jëm ci xam-xam bi nga xam ni Cheikhul Khadim moo ko développé mu doy ñu sëkk nag ñu war koo gëstu comme ni ñu ko war a gëstoo sëñ Mbàkke nag dafay la suuf moo tax ni muy waxee day xaw a kawe dafay xaw a kawe dëgg-dëgg li ma fekke xaw naa kawe ndax am na koo wax léegi bu wàccoon tuuti waaw bu jóge woon ci minas sama ilal ard boo jóge woon asamaan ñëwal ci suuf ñu bari dinañ ko mën a comprendre ñëpp dinañ ko mën a comprendre waaye nag waxi fay la suuf itam kenn gën la màgg ci waxam Cheikhul Khadim ndax Cheikhul Khadim boo gisee ni ñu organiser yoon yi ndax boo xoolee même ñi dund tasawuf sax am nañ problème am déet oustaz ndax am na jotaay bii ñoo xamante ni dañ naan ñu shirk la bokkaale la parce que boolewuñ ko ci dund ak jullit donte li ñuy waxtaane yitteel na jullit bi yitteel na képp koo xam ne sax du jullit yitteel na ko waaye ñoom dañuy gis ni jotaay yu mel nii shirk billah lañ ciy jël parce que ñi xeex tasawuf itam loolu dañ ciy jaar bu ñu ñëwee ci biir mu tasawifu de itam ni ñu amee ku nekk ni nga amee sa martaba sunu borom bokkul ak sa morom ni mu amee si ay maratib boo xamee période yi dafa yaatu période yi dafa wuute kilifa yi ñëw ci mu tasawifu ne dañoo ñëw ci ay période yu wuute kon benn bu ci nekk war nañ ko mën a bàyyi xel ci xam ni donte ñoo ngi dajaloo donte ñoo ngi waxtaan wala zikrullahi akbar ci fàttaliku sunu borom am na ñoo xam dañ naan ñii li ñuy wax daanaka du lislaam du sharia du dara loolu il faut ñu bàyyi ko xel bu ko defee ñu gërëm ñëpp sant ñëpp mosas bi di sant sëriñ Fadil Lo sant gu wér nga nag dafa jaboote kuréel gi te teewaay bi muy teew bi du tey la tàmbali yàgg na lool ak mbooloo mi kon yàlla na yàgg li mbooloo mi def itam
ñépp lañ ko defal l'islam jépp lañ ko defal mu yeyoo ko lool ndax bu amoon leneen lu ko gën a kawe mbooloo mi dinañ ko def. daaira tazawudu subaan bu sëriñ Mamor àndoon na kuréel bi ci jotaay bi ñoo ngi leen di sant bu baax itam ci turu sëñ Xaadim ak kuréel gépp ci teewaay bi ci Pastef bi nga xamante ne am nañ ko ci njàng mi itam ci kaddu yu rafet yi nga xamante ni seen njëwriñ yónni na ko muy ay kaddu yu rafet yu jóge ci Serigne Diop mi léegi di sant itam conférencier bi Serigne Mbacke Lo ci mawduu bi nga xamante ni traité na ko ci anam mu gën a rafet indi ci ay tegtal yoo xam ni wax dëgg yàlla bu ci bari jaaree fi ñu bëgg a àgg dinañ fa àgg di sant daayira dawaayir yëpp te zawud shuan ñi fi teew yëpp mu assasaat ñi fi teew yëpp ak mbooleem ñi nga xam ni ñoo jotaay mu assasatu tanwir ñu ngi leen di sant ci Pastef bi di leen sant ci itam ci